jërë ngeen jëf mbokk yi teewlu xibaari marax yi fii ci MCTV tey nag ponk yi ci gën a fës bokk na ci ndaje mi nga xamante ni coalition bi du PUR amal na ko ci kàddu yi nga xamante ni moom la Amy Ndiaye yëkkati ca pencum ndawi réew mi di daal bu baax ci seen kaw kilifa gi di Serigne Moustapha Sy. ci leneen la ñuy wax njàng ak njàngale ginnaaw bi njiitu réew mi boolee sëriñ daara yi fële ca jam ñaaja ngir ñu waxtaane ak nan lañu mën a jëmale kanam njàngum daara ak nan lañuy mën a jubboo ba njàngum daara jëm ci kanam ci leneen la ñuy waxaat jëmale ci wàllum tàggat yaram Bachir Diop defal nañu ab jàngat bu baax ci match bi naka dox ci diggante Sénégal ak Équateur ak naka la ñu naka mujjee ginnaaw bi ñu ñàkkee suñu diggante ak Pays-Bas looloo gënoon a fës ci ponk yi ne ci ñu faram-fàcce ko. ñoo ngi leen ko doon wax ci ndorteel kàddu yi Amy Ndiaye yëkkati ci pencum ndawi réew mi di dal bu baax ci kaw kilifa gi di Serigne Moustapha Sy ba tax waa parti bii du PUR amaloon am ndaje ngir ŋàññi kàddu yi nga xamante ni ndaw si di Amy Ndiaye yëkkati woon na ko. ku mel ni Bachir Diop ak Alioune Badara Ndiaye teewoon nañ ca boobee conférence. am na loo xamante ni kenn warul nangu ñu di la ko defloo moom Serigne Moustapha mi muy provoqué xam na kan mooy Serigne Moustapha président Ousmane Sonko mi ngi koy wax sànq njabooti Serigne Moustapha yi feragul sax mën nañ régler son problème billaahi maa ngi leen koy waatal njabooti Serigne Moustapha yi feragul mën nañu régler ñoom seeni problème Serigne Moustapha ëpp na ci ñoom ñun ñi ëpp nañ ci ñoom nañu nite ñu ngi leen di wax nañu nite lan moo waral provocation yi parce que jàpp Serigne Moustapha ni ñuy def ñenn ñi mënuñ ko def di ko jënd ci ay maletu xaalis bëgg ko am lu leen neex ci ay terrain Serigne Moustapha nitu yàlla la du Macky Sall moo koy yëngal talu ko Macky Sall xam na loolu. ci coow loolu la ñuy des ba tey pencum ndawi réewum Sénégal nekk jamono yi ci pëccëxoo bu metti ñu bari jàpp ni penc mi dafa nara soppi xar kanam yenn kàddu yi fa ndaw yi di yëkkati nekk kàddu yi ñàkk teggin ku ci mel ni Mamadou Albert li mu jàpp mooy kilifa ga fa nekk mënut a régler coow loolu ñu déglu ko ci téléphone Basile Mané. Assemblée nationale nekk mbir bi nga xam ne daa am solo loolu ci dëkk bi nga xam ne démocratie mu ngi fay dox waaye 14e législature bii nga xam ne moo war amal vote budget 2023 bi lu ci gën a nemmeeku mooy xulloo ak saagante ak ay attaques personnelles. muy chef de parti ku mel ni sëñ Moustapha Sy wala yeneen chef de parti yi wala yeneen député yi dañ nit ki la ñu attaqué du ñu attaqué xalaatam du ñu attaqué lu muy proposé du ñu attaqué gis-gisam. mais dañu wone kanam bi nga xam ne bon en tout cas yaakaaruñu woon ne que assemblée bii bi ñu am ni ñëpp dañu yaakaaroon que dina nekk assemblée de rupture assemblée bi nga xam ne dina am débat. xeex saagante micro yuñ buddi sànni fële moom la ñu nemmeeku ci biir assemblée nationale bii waaye loolee lu bett sénégalais yu bari la ndax 14e législature bi sénégalais yu bari ñoo ngi doon xaar mu uteeg yeneen yu fi jàll. dina am contradiction dina am consensus mu nekk assemblée nationale bi nga xam ne sénégalais yëpp dinañu gis seen bopp ci assemblée boobu mais boobu assemblée bi ñu doon xaar gisaguñu lu ñu wane daal ba léegi mooy xuloo xiiroo xeex sànnante tegante ay dëmm bon loolu moom mën nañu wax ne assemblée bi ñu am ni soo moytul du mu nar a wuute ak assemblée yu ci amoon du yu ci jaar du bari trop. ginnaaw bañ ko falee njiitu assemblée nationale kii du Amadou Mame Diop bañ koy woteel ci 12 septembre 2022 tàngoon na loolee waaye nag nemmeeku ne jamono jii nii mbiru assemblée nationale yi dafa dépassé ndax gis nañ ni xuloo bee ŋaayoo biir assemblée nationale ñenn ñi dem ba di laaj kat Amadou Mame Diop warul tëddee njaaxaandaay ngir assemblée bi gën a mën a am taxawaay bu dëgër. président assemblée aussi am na wàll que moom président assemblée fi mu nekk ni tey ji pouvoir bi am na coalition opposition am nañu ñaari coalition am nañu inscrit buñ koy gisee comme président assemblée ki nga xam ne gouvernement la fi toogal wala APR la fi toogal wala président la fi toogal suñ koy gisee noonu dañ koy critiquer et loolu dina yàq liggéeyam président assemblée nationale dafa war a sóoraale tey ji pouvoir ak opposition ñu ngi ci assemblée ku nekk am na gis-gisam moom na
jéem a def lépp pour waxtaan ak bureau bi waxtaan ak président groupe parlementaire yi ñu mën a am consensus. Assemblée nationale benn rôle képp la am mooy wote loi yi contrôler nu gouvernement bi di liggéeyee ak xool lu politiciens yi yore suñu alal. waaye assemblée nationale bi uteeg naag assemblée bu war a doxee noonu ndax ñu ngi ci gën a nemmeeku ay xeex ak ay conflit d'intérêt. ci wàllu jàng ak njàngale la ñuy wax ngir yeesal jàngum daara yi ci l'école arabe yi ak dugal système mu njàngale mu am solo ci taalibe yi moo waral sëriñ daara yi amaloon ab ndaje ak nguur gi ngir ñu mën a waxtaane loole ba njàngum daara yi mën a jëm ci kanam njiitu réew mi Macky Sall moo jiite woon mooma ndaje ci suba fële ca diwaanu Diamniadio suñu ndaw génnoon na Rokhaya Pouye dinañ ci indi ay leeral bu baax. gannaaw ab jéem bu sottiwul ci atum 2015 président Macky Sall dikkaat ci soppi xar kanamu daara yi fii ci Sénégal ab ndaje bi ñuy amal ca Diamniadio ak ñi jiite daara yi bokk na ci sëriñu daara yi ndongo daara yi ak ndeyu daara yi ci boobu le ndaje état lu ñu ci xaar mooy ñu waxtaanee njàngum alquran wane valeuru diine islam ak jëmman topp njàng mi comme ni ñu koy amelee ci daara tubaab yi ci soppi xar kanamu njàngale mi gone yi danañ mën a tàmbali jàng ci ba ñuy am juróomi at waaye njàng moomule si juróom-ñetti at la ñu koy amal si ñetti at yu njëkk yi alquran jaamu yàlla ak sunna rek la ñu fay jàngale ci làkkum réew mi ca ñaareelu étape ba nag la ñu fay jàng mooy àggali di des ci alquran tàmbali adopté wu ci njàngum nasaraan gi ci làkkum tubaab ak arab si ñetteelu étape bi nag faw nga mokkal alquran ngir mën caa jàll yemu ak C2 CM1 ak CM2 la ñu xamle nag mooy ku génnee si yooyu le daara di nga mokkal alquran di nga am sa CFE jàll 6e collège wala sax defi formation professionnelle ci boo ko namee. ci tàggat yaram la ñuy wax juróom-ñaareelu journée Ligue des champions bu Sénégal amaloon nañ ko ci week-end bi ñu génn équipe Guédiawaye FC daan Snaps Excellence bu Thiès ñetti bal ci dara looloo sax tax ñu jiitu ci lim bi ba tax na fukki poñ ak ñeent moo leen a différencier ak yeneen équipe yi ñu déglu jàngat bi nga xamante ni Awa Diop def na ko ci. Guédiawaye FC doon amal journée bu am solo ci Ligue des champions bu Sénégal ñetti bal ci dara la jongante boobu jeexee ginnaaw bi mu ko dóoree équipe Snaps Excellence bu Thiès looloo waral mu jiitu équipe bi di Casa Sport équipe bu Ziguinchor nag ñëw jël ñaareel bi place ginnaaw bi mu niilee ci Massam mook AS Pikine ba tey ci jongante boobu 7e journée bi Jàmbaar daan na Stade bu Mbour ñaari bal ci dara booleeg loolee waral mu jël ñetteel bu place bi ci dimanche bi Teungueth FC nag taxawee ci 4e place bi ak fukki poñ ak benn ci match bi doxoon ci digganteem ak Linguère bu Saint-Louis ba jeexee 1-1 ci samedi bi Sonacos nag ñëw nekk juróomeel bi place bi Jaraaf bu Dakar ñëw nekk juróomeel bi place bi ginnaaw bi mu ñàkkee jonganteem ak Dakar Sacré-Cœur 13e ak 14e place bi AS Douane ak Snaps Excellence ñoo ko daal di jël équipe yi ku mel ne Génération Foot AS Pikine Dakar Sacré-Cœur ñoom ku ci nekk am nga fukki poñ ak ñaar lii lee waral ñu nekk ci diggi tableau bi ba tax na équipe yi nag équipe yu bëri amal nañu seeni classement ginnaaw affiche yi génn Jàmbaar FC dina daje ak Sonacos US Gorée dina daje ak AS Douane Génération Foot am CNE Dakar Sacré-Cœur am Stade bu Mbour ASC Linguère am ASC Jaraaf ASC Pikine itam am Teungueth FC. ci tàggat yaram la ñuy des ba tey wax ci coupe du monde Qatar 2022 bi ndax gaynde yi Sénégal daañu amaat chance daan ci jongante bi ñu jëm ginnaaw bi ñu daanee réew mi amaloon jongante bi di Qatar bu ñu fàttalikoo Pays-Bas moo daanoon Sénégal ci match bu njëkk bi dina tax ba sénégalais yi mën a jëm ci seen match bi ba mën a daan Équateur Bachir Diop mu ngi ci ànd ay leeral ci benn jàngat bu yaatu. équipe nationale bu Sénégal 2022 bi nekk ñetteel bi yoon muy participer ci compétition bi ñu duppee coupe du monde mu bokk groupe A bi ak ñii di waa Qatar di pays organisateur Équateur ak ñii di waa Pays-Bas. ginnaaw ñaari jongante yi mu jot a amal jëm ci mbir mu ni mel mu jële ja benn défaite contre ñii di waa Pays-Bas 2-0 ak benn victoire contre ñii di waa Qatar 3-1. ci dernier match yi ñëwal groupe A bi nag Qatar dina jàmmarloo ak ñii di waa Pays-Bas Sénégal di jàmmarloo ak ñii di waa Équateur. mu nekk match bu capital match bu am solo bu nga xam ni équipe nationale bu Sénégal daf ko war a gagné ngir mën a qualifier ci 8e de finale yu coupe du monde yi ñu dëgmal. ci biir jongante bii nag équipe bu Sénégal bi am na ñaari possibilité ngir mën a qualifier ci 8e de finale yi bi ci jiitu mooy mu dóor équipe bii di Équateur ci lu amul benn werante. beneen bi mooy
lu mu gàtt mu def match nul ak ñii di waa Équateur ci anam bi nga xam ni Qatar day dóor Pays-Bas lu toll ci 3 buts d'écart maanaam mën na ko dóor 3-0 wala 4-1 wala 5-2 bu ko defee Sénégal da daal di jël deuxième place su groupe bi daal di qualifié ci 8e de finale ginnaaw bu ñu appliqué li ñuy wax règlement du goal average maanaam équipe bi ëpp ay buts yu mu dugal ci poule A bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk. match bii di dox ci diggante Sénégal ak Équateur nag dafa daje ak anniversaire yu génn àdduna kii di Pape Bouba Diop nekk ancien international sénégalais mu nekk mbir bu nga xam ni mën naa pousser bu baax a baax gaynde sénégalais ngir ñu gën a joxe seen bopp ngir am ndam ngir daal di honorer li ñuy wax mémoire kii di Pape Bouba Diop. looloo gënoon a fës ci ponk yi nag.